alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضرنا تعظيم بنظر جدنا وضر. mbokk yi ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa jëmm di si jiital Sidi Aliou mi nga xam ne moo waral daje bi ak ay magam ak ay rakkam ak mboolem daayiram bi di leen ñaanal yàlla lépp lu ci yàlla di séddale di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abul Qasim yàlla la ci yàlla xaasal ci mboolem njaboot gi yàlla na yàlla barkeel jotaay bi yàlla na yàlla barkeel jotaay bi di ndokkeel bu baax Cheikh Abdullah as ay dara ñu ngi koy ndokkeel bu baax wax amul lenn luñ ci war a teg lu may kanaa leneen rek tu ay xat moo gi waaye lenn luñ ci war a teg man teguma ko ci man wax dëgg yàlla li mu wax doy na sëkk waaw li mu wax ci affaire shababul faydati fa bàyyi tàmbalee ba bu mu génn àdduna ak ñi àndoon na Mawlana Cheikh Ibrahima dëgg yàlla doy na sëkk li des rek mooy ñu gën a góorgóorlu rek kenn ku ci nekk nga jooyante sa bopp rek seet li nga xam ne moom la lim nettali ci bàyyi nga xam ne toujours ñu ngi koy nettali ci bàyyi ne pël bi ne na ko kala bi yaa bëri wak maa ngi dem yaa ngi wak maa ngi wëññeeku yaa ngi wak waaye dafa doon wax waaye alquran la doon wax moo tax wax jooju moo tax feeñ na ci ni mu mënee alquran ni mu mokkalee alquran ak ni mu mokkalee xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne naar bi nga xam ne moo ñu bi indil tafsiru baay bi nee na seet na tafsir bi lu mat juróom benn junne addis mu ngi ci te benn bu ci nekk sëriñ bi bu jàngee ba agsi ci rek bu ay andee ci ay alquran bu dëppoo ak addis rek daf koy tare juróom benn junne addis lépp nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima daf ci mokkalam la nekk rek loolu nag dañ koy waajal lu ñu waajal duñ ne lu ñu tëb rek di ko def la donc ko jàng bay bëgg dee sa dara du ko fekkee dëgg la moom nag xaj na comme ni nga ko xamee moom yàllaa ko may nga xam ne dana xam jàng loo xam ne sax du ko jàng ci kenn comme niñ ko waxee ci maqamatul hariri nga xam ne yàlla xamal na ko maqamatul hariri te jàng ko ci kenn waaye loolu boo demee ci téere bi ñu génnee barki démb rek mufidul anam mu ngi ko ci bàyyi maam Alaaji Abdoulaye mu ngi ciy nettali lu mel noonu ne ilmul lugha ak xisaab ak arus ak yu bëri ak naxwu ak astafurlah naxwu ci bokk ci yëpp ku ko jàngal mooy bëgg Cheikh Tidiane maqamatul hariri lugha ni lugha jafee baana suwaat nit jafee seen fra ni mu jafee yooyu yëpp maam Alaaji Abdoulaye di ko jàngale di ko jàngale te bu koy jàngale du ko xool te maam Alaaji Abdoulaye nee na loolu mu ngi ko xamee ci bëgg Cheikh Tidiane Chérif kon loolu lim lay jàngal mooy nga bëgg Cheikh Tidiane Chérif nga xam bu ci am complexe bëggal Cheikh Tidiane bëgg Baye wax na Cheikh Omar Faye ne ko ba mu ko waxee ne ko nga jox ma Alaaji Mor Sène mu jàngal ma dafa ne ko jëndal téere yi te bëgg ma bëgg Cheikh Tidiane waaw jëndal téere yi bëgg ma bëgg Cheikh Tidiane yaakaar naa loolu la ko waxoon kon ñun nañ fexe góorgóorlu bëgg Cheikh Tidiane Chérif wax na fi lu bëri ci affaire yi mbëggeel te loolu mooy li nga xam as-sidq wal mahabba mooy li nga xam ne mooy jëriñ nit am bëgg dëggu ci li nga nekk am bëggeel loolu mooy jëriñ nit bàyyi waxoon na ko benn naar yeddaali ne ko yoon wii ñu nekk li ciy jëriñ mooy mahabba waaw mahabba rek mooy ci mën a jëriñ nit kon ñu fexe am mbëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahima bi qadri ma tuhibbu tanaalu am daadu fa qawmu xaalu hada ni nga ko bëggee rek noonu ngay jëriñoo ci moom kon ñun ne ñaan yàlla may ñu bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim bëgg ko doy na yàlla may ñu bëgg ko ba jëriñu ci moom ba nga xam ne day nekk nit ñoo xam ne ku ñu gis dégg fàttaliku ko Mawlana Cheikh Ibrahima ci mbaaxam ak ci léppam am yar ba am teggin ba am xam-xam ba nga xam ne danañu tiitaroo
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax dama leen tiitaroo bu ëllëgee kon ñun nañ fexe ñun tamit góorgóorlu ba Mawlana Cheikh Ibrahima dañuy tiitaroo toogin moo xam ne tamit ba Mawlana Cheikh Ibrahima ñëwee doo soppi sa toogin nekk ci loo xam ne bés bu ñëween tey yow doo soppi na nga toogee loolu nañ ci góorgóorlu bu baax Chérif ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ñaanal yàlla wattu la yàlla wattu la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci liggéey boo xam ne liggéey bu mag a mag a mag la ndax du fii rek yaa ngi koy def fu nekk ci réew mi kon li ñu lay ñaanal yàlla taxawu la foo dem pay bi dana fa siggi yàlla sutura la yàlla wattu la bu jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mën na ko yow mën na ko yàlla def loolu di ndokkeel beneen yonent bi ñi nga xam ne ñoo ànd ak Seydi Ali ñu ngi leen di ndokkeel bu baax benn nit rek bu fi ñëwoon tey jëriñu rek doy na ndax li an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha yàlla defaree ci yow benn nit moo gën àddina la ci biram te lum néew tey benn nit ñaar nit seen xol dana fi jógee dégg nga defaroo fi ndax al liqaau liqaaun Cheikh Tidiane mu ne daje yi dañ ciy tëbante dañ ciy arwante bu moo tax mu ne liqaawul ixwaani xayrun min al awraadi wal adkaari mbokk yi buñ dajee moo gën wirdo moo gën tëju sa néeg di jàng ay am xaw yu ay nangam ak yooyu daje yu mel ni dafa am solo torop yàlla boole ci ñi ciy jariñu boo defee ñu am mbëggeel mooy dafa am solo torop mooy jariñ nit du pexe du jàng wu rëy du dara am mbëggeel rek mooy jariñ nit yàlla may ñu loolu dafa am benn bi ci Sahihul Bukhari rek mu ngi ci téere ñëpp jàng nañ ko benn bi moom nettali la moo xam ne dafa amoon Casamance nga xam ne benn sëriñ loon boo xam dafa nekk ci coono rek xam nga njël benn ak sëriñ neexut njël benn ak taalibe neexut mooy njël benn ak cëriñ neexut mag ñi danañu wax ne sëyëb ndey àggu ci sëyëb ndey sa ndey mun laa sëyal ba sa njël benn taalibe du naqadi xëy rek sa njël benn taalibe du neex loolu duy am dégg nga ñu ne fukk nga sonn xoolal Mawlana Cheikh Ibrahima fi jaar ala jablaay ne na lii dama koy nettali pour ngeen xam ne mbiri melutoon nii ala jablaay fii la ko wax ci bayal bi mu ne sëriñ bi nag ñambi àll xam naa ne am na ñoo xam ne yéen du ngeen ko xam ñambi àll yéen du ngeen ko xam waaye ñambi àll ñi ñoom dañ ko xam waaye ñambi àll am na ñoo xam duñ ko xam ñoom xam naa chérif yoo xamoo ñambi àll ñambi àll du ngeen ko xam yéen waaw xam nga ñambi àll ñun taalibe ñoo koy xam waa ji nag dafa nekk mook sëriñ bi saa yu kii rek dem uti ñambi àll rek baxal rek daf ci poti gàtt yaay bi rek dugal ne sëriñ bi bu ko defee bu sëriñ bi demee jumaa bu ñëwee rek fekk ñambi àll ci néeg bi lekk boobu lekk amutoon sëriñ bi benn bés mu ne man daal dinaa seet daal lii ku fi indi kan la ñu julli timis rek mu ne taalibe yaa wéyal leen man maa ngi dem ci néeg bi daal di ñëw ci néeg bi rek ubbil fay lamp wàññi ko ba mu wàññeeku rek mu toog daal di jël xalam bi ko sëpp ko ci daa ji daal di toog ñu toog ba mu yàgg rek dafa dala yaakaar na loolu daal di agsi rek teg pot bi mu tegee pot bi boo ne gannaaw rek sëñ bi wicc ko daa ji bi bët setee bi ñëw di nuyoo si sëriñ dañ koy nuyu boo amee sa sëriñ de ko nuyu bët bu set boo xëyee na nga ko nuyu xam ci lu mu nekk bu ko defee ba mu ñëwee ba ñëpp demee rek mu xool ko rek gis ne kii la mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko yow yaa fi indi lii mu ne ko waaw mu ne ko lu tax nga di ko fi indi mu ne ko sëriñ damay gis ngay xiif rek kon nit boo nekkee ba mu dee ko baqel muy sa jëkkër muy sa mag muy sa sëriñ dee ko baqel ndax mu ngi suur wala suurut mu ngi lekk wala lekkut mu ngi ci naqar wala naqut nga génnee ko ci ndax nit dañ koy motiver bu ko defee nag léegi waa ji bi muy ñibbi nag sëriñ bi jox ko tur mu dem di liggéey rek di gën di sonn rek ba benn bés mu ñëwaat ci sëriñ bi ne ko sëriñ sonn naa de sëriñ dimbale ma sonn naa de bëgg naa nga jox ma beneen tur de moo ñu sonal de tey nga laal bi bu subaa nga laal bi bu gannaaw subaa nga laal bi ñun moo ñu sonal benn bi rek doy na alayka bil fardiyati kama fil jami loolu Cheikh Tidiane wax boo téyee benn bi li ci nekk yëpp dana ñëw waaye da ngay laal bi doo xam fooy jege ñëw sëriñ bi ne ko baax daal di ko bindalaat beneen rek jox ko la mu ko joxoon rek mu joxaat ko moo xool ko ne ko sëriñ man li nga ma joxoon de mu ne ko demal nga téye ko rek ñu ngi koy defar ziyaara ca Casamance ak gàmm ak ziyaara ñu ngi koy defar fi mu ne ca Casamance kon nit dafay war a bëgg sëriñam beneen bi mooy Jabir jàng nañ ko ci xare xandax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xiif ak ni yonent bi ñemee xiif bàyyi wax naa laa jàpp lay na ko li ma gënoon a ñeme laa gën a ragal léegi muy xiif ak naaj sama bàyyi daana wax ne mu ne bàyyi bu ñu nekkee Kousi daaw dem ci ker mukk ci seen gannaaw rek acca rek daa iman dégg nga mu ne Jaabir nag bi nga gisee yonent bi xiif mu ñëw ci jabaram ne ko yonent bi xiif na de
ndax daraan fi xam nga ne koy déggee ci gàmmo gi ni koy bàyyi di gàmmoyee dégg nga mu ne ko xiif na de mu ne ko waaw mu ne ko ndax daraan fi mu ne ko tuuti dugub bëgg fi de mu ne ko xaaral ma dem ray suma béy wala béyu ndaw moom tamit bu ñu ko defaree daal di koy oo mu ne ko boo ko ooyee nag booy dem na nga xam ni nga koy ooxee nag parce que lii bëriwul jigéen li mu gën a ragal mooy teg lu tuuti mbooloo ñëw jigéen bëggul loolu jigéen bu baax bëggul loolu mu ne ko boo demee na nga xam ni nga koy ooyee de parce que lii bëriwul waaye yonentu bi duñ ko digal yonentu moom yàlla lay jëlee kenn du ko digal mu ñëw ne ko sëriñ bi ñun de dafa am lu ñu defaroon ci kër ga pare na de xam naa lu tuuti rek na mu ne ko bisam yonentu bi ne mbooloo mi dikk leen jaabir invité nañu ñëpp mën na junnee nit ci béy wu ndaw as mburt junnee nit ci as mburt ñu ñëw bi ñu yonentu bi ne ko mbaa teggeegu leen ko mu ne ko déedéet mu ne ko bu leen ko teggi bàyyi leen ko ci kaleere gi rek yonentu bi di tëbb fii di ñeex di tibb di ñeex gaa yi lekk di tibb di ñeex gaa yi lekk ba fukk ba mbooloo mépp jeex affaire ba di gën di bax rek loolu li ko waral mooy bëgg sëriñam bëgg njiitam seet ko xàmmee ko xam ne kii dafa xiif kon nit dafay am xel koo àndal da ngay bax dee ko seetlu day seetlu ndax ci ban situation la nekk loolu am solo la yàlla nañu si yàlla taxawuñu yàlla yokk mbooloo mi te yàlla na koy la barkeel ñu ngeen dokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak Seydi Aliou benn ki nga ànd ak mat mu jariñ la wala bu matul tim sa pas-pas dana la jariñ kon yàlla boole ñu jariñ allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim alhamdulillah abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi